Zoom on the... Oui, allô, madame? Ça va, ça va? Ah, excellent. Waxtu su bëre ñu dégg ko, le fi tàng ñu jëri ko. Succès bu ñëwul ñu wëri ko, tëj gàtt noppi loo naa fekk yëpp. Tëj gàtt lakkataati boyal baati tiisi li bi ini mani fëkk bëti koos dëb bëb. Xëcc mbaal def rek tëb. Takale ma tale ma sale ma. Waa mais ñu yàlla ñu. Ah fii sa mère la. Mama yaa ngi si jàmm. Sama jàmm. Am yéen namm naa leen. Yaa ngi wax. Yéen ngi doog a ñëw. Sama. Excellent excellent. Toro jamoro jo ñewol ñi salone takale ra jaxé ñewol di kaboté plafoné ma fi né ñewol ñi piloté duñu bay duñu taw ñu fi né duñu té no fulé malé yé ñu bay yona bravo bon ma no fami ma fi voilà way xana ñu mo tamé na ci ké ma ta ko yaas bi ça va ba fa ñu ñu yéne amé no mo na yéxta ta mo to mi jéré espère que son aussi yone bi yow yamba bi nga andak xol mo andak ko eh yow bom yow yow lu do mo def yeuf nit boy yow mo sonal yow ma sosi ki xamolam ki ben ak ki de sama trondo la dekk ba lay ko jele indi ko fi ci bir ko limi def papa mo sis wala ka ka no mo wutali sama bebe bi tiaki rek so tiaki rek so de ha ñaan dafa xif quoi ba xif ba dama jëndi ko ko daw tiaki rek so lañ la wax nak day noppi mo son ki bu mo may do ci kër gi na xala sino ni la ci nekk ko xam na sa du banako pa man ma ngi ñew teddi ba dama xaw gëna la way wax na la mo mo billahi dama la nam ni dem ba tay nelaw dama doon gënt dem man ko dama ma ngi ñewat madam tay ñew dugg ci nit nga dugg prépare sangu ak mo ngi def bébé mo ngi dem dama xal ci ak ok c'est bien man de jaxle na duñu xey duñu goot duñu jot jotaay di yàkk der xeyal doori waar goodu toog di kebetu lu mu ko jeg lekkee mu jeex jaay mën nañ fo ni man la de xaa am na ma xalaat xaa mais comment Aline Fall Radia Aline ñoo leen Fall moo xew ci kër gi man lépp bu ma ne yaay de
Vraiment. Double en Sibir parce que moi j'en ai marre. Moi je vais régler ce problème là. Aline, Sibir. Tiagé, oui. Amna pomme. Amna banana. Amna raisin. Allez, mon nez.